Assalamu alaikum wa adina, assalamu alaikum wa gambia. Tay nak bo gisse ma genn bi tay ki xewle motax muy kan Fatou Camara di fierté of gambia ki nga xamne ba gambia soxla dafa genn nak ne ñaari loxo rekay tak tubey waye ñaari loxo moy tak sir muy jigen gu mun goor waye mun na ne nak ndax jigen ju bax lañu woy yaaya muy adjaratou fa ndjay yaay ibou camara min denk mari camara domi mama jaan yaay ma camara min dippe ma camara yaay abdoul min dippe bayam kan la bokal mama camara ak mariama camara min denk banka mané mbokum dem kan lisa ma ca angleterre mu bok nak ak fatou camara mouris ma ca angleterre adina bek sénégalais ñepp gën ko xamé fatou show muy di CEO of Fatou Network bo xewle man Aliou Sarr sa chamel ji nga xamne do teud te waxulok man do jog te waxulok man lo nek ma nga ci Fatou show ma ng lay wish happy birthday domi ndey kanku si soxo borom kan classique domi ndey ci len jeng mi ñu deunk Abbas Diadio yaayi baba ak princesse Fatou show borom xoli jama bi Fatou show borom xoli urus bi Fatou show nit ku bax ko am manaki mbokum ndeyam nak Fatima Tadjabi man denk bio first lady of Sierra Leone ki wote won nak ne damay ñew rek pour nit ki bala nga koy teral den koy teral ca ba muy dund mu ne lan mu ne Hiros Awot ko koy Fatou Network man Aliou Sarr ma ng lay wish happy birthday Fatou Network bi nga xamne disable yi buñ amé lu len nakari ya nga ca Fatou mi nga xamne police buñ soxlé ndibal ya nga ca Fatou mi nga xamne kep ko soxla ndibal Gambia bala ngay xalat ken Fatou Camara ngay ndika xalat ma ng lay wish sa happy birthday di la ñaanal ndax sa dundu amna njëriñ di la wax ne la dundal be dunda sapi la ndax lo dunda doyut ki nga xamne japp nga ci liggey Gambia ey Allah yow de nit ku bax ku ne war la delo ndukal ndax yelo nga ko ndax li nga liggeyal Gambia ndax li nga li la Gambia jaral dañ daan xagn sa bop xagn sa njabot jox ko Gambia do teud be borset yaangi rek di out pour Gambia gis ne Gambia am nañ dam Fatou yal na nga am ndam yal na nga tok be Fatou network bi nek ay tele tay nak ma ng lay wish happy birthday way duma ca wet dina ca and ak ñu bari ño xamne dinañ la wish happy birthday lo dunda doyut dundal be dunda sapi la ya xam li nga bëgg yal na la ko yalla défaral ci barké mam bay ñess maulana nga tok be am jëkër jo xamné di moy jëkër ju bax Fatou Camara yaay xaarona mi ñu dippé bayam Fatou Camara yaay Omar Fatou Camara yaay Ibrahima Fatou Camara mbokum ndem Fatouma Tabab Fatouma Bio min denk Mada Bio président de Sierra Leone Fatou Camara mo mare Faisal mo Macky Sall ya ris ya am jom ya bari mana man sa chamine mang lay wish happy birthday di la wax ne la vidéo yaangi ni di ñew luy doy doy thank you so much guys wonderful they're going to be on the stage third this afternoon as well jerejef pause nako